baatub nag macha allahu la quwwata illa billah baat bu mata jàpp la nee nañu Malik daana wax ne ku dugg ci këram na wax macha allahu la quwwata illa billah ku ñu wax Ibnul Arabi nee na ba tey booy dugg jàkk waxal macha allahu la quwwata illa billah nee nañu Muusa dane saa boroom lu tax nga di ma jox lu ëpp li ma jëf mu ne ko xanaa li ngay bari la wax macha allahu la quwwata illa billah hadis ba nee na ma an'ama allahu ala abdihi ni'mata malin aw waladin fa yaqulu macha allahu la quwwata illa billah fa yara fihi aafatan dunal mawt ab jaam lu ko yàlla xéewale muy alal wala muy doom su waxee rek macha allahu la quwwata illa billahi du ca gis dara lu koy naqari li muy rek li mënta ñàkk te mooy war a dee nee nañu Ash-Shaadili daa waxoon ne soo gisee ci sa mbiri bopp moo xam yu biir la moo xam yu bitti la loo xam ne danga ko caa rafetlu te bëgg mu taqoo yow waxal rek macha allahu la quwwata illa billah ku ñu wax Jaafar nee na woon képp koo xam ne am na lu xolam sedd ci ay mbiram te mu bëgg loolee bañ a tàggoog moom na wax rek macha allahu la quwwata illa billah ba tey nee nañu As-Saadili nee na gaa yi xadra ba maanaam gaa yi yàlla yi seen zikar mooy alhamdulillah astaghfirullah wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim الذي